xaas la ñu am xaas la ñu am am na tey da ngeen mën ci fàggu yàlla nag duñ ko bale tidda wàccuwaay bi kawe lool te sëñ Tuubaa moo ni woon dee leen jàng alquran ci la yàlla di xame ni ci ñoñam ngeen bokk kuy jàng alquran yàlla xam ni ci ñoñam nga bokk dee leen jàng xasaayit ci ngeen di xame ni ci sama ñoñ ngeen bokk kon kuy toppatoo xasida di ko jàng da ngay bokk ci njabootu sëñ Tuubaa maanaam màggal xasaayit di sëñ Tuubaa yi wartiif la dafa war ci bépp jullit war tam ci bépp taalib bépp murit mu xam ko ndax xasidaa ngi faj aajo yi yoo xam ne sax kenn mënu la koo wax xoola xasida ak wasilatu rubboox sëñ Fàllu moo wax ni ku sa aajo fajuwul ba noppi sax doo ko am xoola xasida ak hadaiqul fadail mag ñi xam dëgg dépense lañ koy woowee mënoo di ko saxoo doo ñàkk dépense moo wakaana xaqan dépense la day dindi bekkoor njéen bi ko sëñ Tuubaa di taalif gànnaar xoola xasida ak sindi di kaaraange la xoola xasida ak bismi waqaf foo ko jàng saytaane daw xoola xasida ak toxfatu 70 personnes di ay wàllu yi bu ñu leen dégradé ñu ñàkk seen cër boo ñu ko jàngalee ñu ràngaat leen seen cër soo ko jàngee 13 fois ngir aajo bi faju boo ko jàngalee néew yàlla jégal ko balaa timis toxfatul mutadarriin xoola ma faatiwul bisri soo ko jàngee ba àggal koo nuyu yàlla jéggal la ko xoolal jaalibatul maraaxi bi kër gu mu nekk ku fa dee yàlla jéggal la ndeem diw du fa tux ndeem dawkat amu fa xaj ku fa deewati génn yàlla jéggal la ci yërmande xasida gi mbokk yi bi sëñ Tuubaa defaree ma faatul bisri ci Jolof joxoon na ko ñu wax sëñ Kalle Sëy daana jàng ma faatul bisri am ci benn ngoon tàkkusaan jot sëñ Kalle Sëy nee na ma toog di jàng alxuraanul karim sëñ Tuubaa ñëw ni ko Kalle Sëy mu ni ko Mbàkke mu ne ko tëjal téere bi waxtu yàlla wi jot na nga ñëw nu julli sëñ Kalle Sëy tëj kaamilu alxuraan dem topp ci ginnaaw sëriñ Tuubaa julli tàkkusaan ci ëllëg sa muy jàng ma faatiul bishri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna sëriñ Tuubaa romb ko waxu ko dara dem julli bopp sëñ Kalle Sëy dem ci Seexul Xadiim ne ko démb de Mbàkke romboon nga ma ci ndeyu téere yépp alxuraan waaye dangaa wax naa ko tëj ñëw julli waxtu yàlla tey nga romb ma ci mafaatul bisri waxoo ma dara sëñ bi ni ko bi ngay jàng mafaatul bisri xeetu jàmm yàlla yëpp yaa ngi koy natal mbokk yi mafaatul bisri noonu la toll ci yàlla xam ngeen ni xasida ala man allaya wa lastu sadiq solo mu wusoo sëriñ Tuubaa nee na ku koy jàng ba nga tàmbalee ala man allaya wa lastu sadiq ba keroog ngay àggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy jël loxoom teg ko sa kaw bopp di la ñaanal ba keroog ngay àggal xasida gi mbokk yi alaaji Mbàkke Buso mi ñépp xam muy mbokk sëriñ Tuuba wax na ni am na soxna soo xam ni mag la woon te bokkoon na ci ñoo xam ni dañ koo xawoon a sax sàggane ngir ni mu sàggane woon diine waaye bi mu wàccee liggéey liñ ci bett ñun ñëpp sëñ Tuuba moo ni nañ ko taxawu nañ ko toppatoo alaaji Mbàkke Buso nee na keroog mag ñi mu yónni ñuy taxawu soxna si dañoo am lu woon càngaay mu xaw a yeex sëñ Tuubaa ni far leen ko jullee noonu roppanoo mu xaw leen a jaaxal sëñ bi ni xanaa li ma leen wax jaaxal na leen ñu ne ko waaw mu ni soxna si daal li tax ma ni comme amul càngaay denc leen ko gaaw noonu malaaka yi yërmande yi ñoo may topp di ma sonal naan dañoo yàkkamtee jot ci soxna si ba tàbbal ko aljana mu jaaxal ma lool ak ni soxna si meloon ma laaj leen lu tax ngeen bëgg koo tàbbal aljana ñu ni daa am doom ji daan jàng mi daa di wa aqlaami li man zëxzëxal yamma doomi soxna si moo ko doon jàng mbokk yi am na kook li mu def bàkkaar bu rëy la bi ñu ko indilee sëñ Abdul Xaadir moom sëriñ Tuubaa baayam ni ko li tax mënta jébbalu de daa def bàkkaar bu rëy te bàkkaar ba lislaam jëfandikoogul ci moom moo tax Mbàkke mënta jébbalu loolu rek a ñu ci jaaxal sëñ Abdul Xaadir ni ko lu mu def mu nettale ko li mu def mu mel ni dafa tooñoon doomi jàmbur sëñ Abdul Xaadir ni def na lu ñaaw ni tekk ba mu yàgg ni kenn rek a ko mën a dimbali ma faatul bisri daal ni nañ woo ko mokkal mu jàng ko ñu woo kenn ci mag ñi ci keesam mu jàng ma faatul bisri ba mu àgg sëñ Abdul Xaadir ni ko bis ni ki tey mel nga ni kuy dooru judd ci sa wéejur ci set ci bàkkaar ci dégg gi nga doon dégg ma faatul bisri ci sa nopp yi mbokk yi xasida sëñ Tuubaa dara wéccu ci la lépp nekk Cheikh Sidiya Baba radiyallahu anhu gànnaar la dëkk sët la ci yanant bi alayhi salaatu wa salaam
mooy maamam borom tariqa la ci yoonu xaadiriya nitu yàlla kaamil la bu ñëpp nangu sëriñ Bamba fonkoon na ko lool di bindanteeg moom boole woon na ko tam ci sëriñam ci njaalbeenam mu ngeen delloo ci xasida ak sëñ Tuubaa ko tudd Bidaayatu Suluk sëñ Tuubaa wax na ni def naa ko muy sëriñ fonk ko lool booba la sëñ bi door a sóobu Seex Sidiya Baba dafa mës a laaj sëriñ Tuubaa ni ko yow rek ka ma doy ci tontu ma lii ma bëgg a xam sëñ bi ni ko lu mu doon mu ni ko yàlla daf maa wan ñaar yu jafee xam nëbb ma benn ñett lañu woon yu jafe waaye yàlla may na ma ñaar yi ma xam ko benn bi nag laa mënta fexe ba xam ko te yàlla wanuma ko te wóor na ma ni ñi yàlla sàkk ñëpp yow rek a ma ko mën a waxaat ma xam ko sëñ bi ni ko yan ñett la woon mu ni ko ñaari laa la mën a wax ñoom laa xam sëñ bi ni ko yan ñaar la mu ni ko yàlla wan na ma képp ku mu sàkk ba àdduna sosoo ba àddunay tukki ku ci yanantu xam naa la man Seex Sidiya Baba ñi mu yónni ñu feeñ ak ñi mu nëbb sëñ bi ni ko bisimilah benn bu ko ñaareel mu ni ko kuy wàllu yu sunu borom ki feeñ ak ki nëbb ki mat ak ki yem xam naa ñëpp ñiy nëbboog ñiy làqu man Seex Sidiya Baba sëñ bi ni ko ñaar bu ko ñetteel boo xamul te bëggoon ma wax la ko mu ni ko ahlullaahi laa xamul yàlla bu fekkoon dafa yor ak këram ña dëkke biir këruk sunu borom ñooñu laa xamul mooy ahlullaahi ñuy wër yàlla ñooñu laa mënta xam ma bëggoon nag Mbàkke nga dimbali ma ci sëriñ bi ni ko xam naa ko dinaa la ko xamal waaye ci kaw charte Seex Sidiya Baba ni ko lan mooy charte bi mu ni ko mooy su ma la ko waxee sa xol da koy nangu bu ci sa xol sikki sàkkaa rek mën na laa wàññi Seex Sidiya Baba ni ko yow loo ma wax ak li ma alxuraan wax laa yemale yow loo wax wér na sëriñ Tuubaa ni ko ahlullaahi mooy ñi jàng sama xasaayid yi dafa am bis sëriñ Xaali Sëy ko nettali yàlla dolli ko leer sëriñ Xaali Sëy radiyallaahu anhu bokkoon ci mag ñi daan jékkatil sëñ bi am na air bu siiw ci asiru maal abraari xiina asiru wa zannal ida anni hunaka asiru daana ko yëkkati ba léegi isbu tarqiya yàlla dolli leen tawfiq roy nañ ko ci eeram yu neex yooyu sëriñ Xaali Sëy nee na dama mës a ànd ak yenn ci mbokk yi ci kër gi ñuy jàng xasida di ko yëkkati ndeke booba ko tedd ki mu ngi ñuy may nopp nee na ba mu yàgg mu fëgg ni ana ñooñu nee na ma ni ko nun la mu ni nun la day dolli laaj ñan nee na ma ni ko Xaali Sëy sa mos nee na sëriñ bi ni tigi ak kan mu ne ko ak sëriñ Mouhamadou Touré Kamado sëñ bi ni ak kan mu ne ko ak sëñ Ahmad Tasrif Zugu sëñ bi ni ak kan mu ne ko ak sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye nee na sëñ bi ni ceel waxatul dara te ñun ñeent rek a taxawoon ci ginnaaw kër gi jàng nee na mu jëkki ni dellu ñëw leen fii jege si ma yéen ñiy nettali sama mbind moomu ma wax leen njariñ yu bari yu ci nekk nee na nu wiiri ba jege Cheikhul Khadim mu ni Xaali Sëy yéen a àndi jàng sama xasaay di ma tagg yaram bi mu ni ko waaw Mbàkke sallallahu alayhi wa sallam nee na sëñ Tuubaa ni leen man mi bind xasaayid yi dama mel ni njanaaw ni xam ngeen njanaaw picc bu mag ñu ni waaw mu ni man mi ko bind noonu laa taxawe yéen ñii di ko nettali ànd ak baat bu neex di ko yëkkati te yàqu leen ko di ko toppatoo te yàlla rek tax yéen a taxaw taxawaayu laaf yi man mii njanaaw bi yéen ngeen di laaf yi ñi koy déglu seen xol di tooy ñu ciy def seen alal ñoom ñoo taxaw taxawaayu donko yi ni ndax ñanaaw mën naa naaw dem bàyyi ay laafam ak i dunkam ñu ni ko déedéet Mbàkke mu ni kon sax leen ci sama xasaayid bi su ma naawee jëm àjjana yóbbaale leen loolu ci xasida la ko wax Xaadima Baba Jaxumpa radiyallaahu anhu bokkoon ci mag ñi nga xam ni altine moo daan àtte Bawol gépp talaata mu àtte Kajoor gépp mbër la woon mu mag ci yàlla ku yéeme di naaru darman ko bokk ci sëtu Yonent bi féete woon fii ci njaarim fa lañ ko robit mu nga tëdd foofa yàlla dolli ko leer sëriñ Xaalima Baba Jaxumpa mu yéeme moom nga xam ni mës naa dëgmal sëñ Tuubaa ci kër gu mag gi te mag yi kër gu mag dañ ko fonkoon ba bu nee tëll ñu ne lislaam ñëw na lislaam lañ ko daan woowe ndax xam nga mu xamoon islaam ak peeg xam-xam yi mu ñëw di dëgmal sëñ Tuubaa sëñ bi daal di koy xool muuñ ni Xaadima Baba Jaxumpa xaadim Kajoor ak Bawol loo àtte tey mu ni sëriñ Tuubaa li ma àtte mooy yow rekk laa xam ci imaam boo xam ni julli gi nga jiite
gis naa ñaari maamum ci sa biir sàppe yi nga leen di jiite te keneen ku dul woon yow di imaam di leen jiite dañ ko sàbbaal mu jamaj juum sëñ bi ne ko yan ñaari maamum la mu ne ko Ibrahima Fall ak sëñ Mbàkke Buso ndax kii sariya kese lay doxe du faat wenn waxtu julli muy sëñ Mbàkke Buso kii di Cheikh Ibra Fall aqiiqa kese lay doxe yoonam nekkul ci julli googu te ñaar ñii ñëpp yaa leen ilif ku leen jiite woon julli nag ku dul imaam bu mel ni yow dinañ ko sàbbaa ndax di nga juum sëñ Bamba amoo morom ca ña weesu amoo ko ci ñi teew doo ko am ëllëg sëñ Bamba di ko teral ni ko àtte nga tey lu wér sëñ Xaalima Baba Jaxumpa moomu 22 la wàcc liggéey 1922 bi mu wàccee liggéey ñu denc ko njaarim doomam sëriñ Ahmadou Mokhtar Jaxumpa dem bis di ko ziyaare ci xabroom foofu ci njaarim bi mu ko ziyaaree ba àggal ñaan jóge fa ñëw fekk sëriñ Touba biir kër gu mag ni ko jàpp loxo nuyu ko sëriñ bi ni ko Ahmadou Mokhtar Jaxumpa foo demoon mu ni ko ci sëgu njaareem yi ana loo fa doon def mu ni ko sama baay laa doon ñaanali di ko seet sëñ bi ni ko lu ngeen waxtaane tey mu ni tekk di xool sëñ Touba sëñ bi ni ko noon naa dangaa mënta waxtaan ak ku faatu ko waaw mënaguma ko de Mbàkke mu ni ko topp sama xasida yi dina ko mayub jaam ni ko xanaa xamoo ni Xaadima Baba Jaxumpa fonk gu mu fonkoon sama xasida yi moo tax fële mu nekk ci barsàq bis bu jot ñuy waxtaan mag moom te loolu kat waggar xasida yi rek moo ko may te maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin ni nga xam ne yoon wi moo ci raw loolu la yàlla dogal ndax mooy Baabul Muridiin mooy buntu yoon wi te ak taalibe ko may dani Sëriñ Bamba dem na de waaye lu dul ñeent yi na ngeen ci teey màggalam gi xam ngeen ni sëñ Bamba ko wooteel boppam 1921 bisu talaata ca njaarim amatal sa sin kon ndigalu sëñ bi jumaam ji sëñ Touba ko santaaneel boppam avant muy dem doomam yi sëñ Touba doomam du réeral ko topp ndax ku ci nekk jox na lu mën a yor jamono doomam yi xasaa yi dem yi ñooy ay tànkam ku ci topp di ko jariñ ci sëñ Touba Cheikh Rafa la ko wax dafa am ci jamono sëñ Touba da daan topp tooloo mag ñi ay ndaa ñu koy root matoon na 300 ndaa ak fukk ak ñett buñ ko masaaroot suba bu timis dee jot ndaa yépp ay jeex tak kenn du xam lu koy naan ba bis am ku ñuy wax Moor Jaara ci mag ñi la woon mu ni man daal war naa xam lii jeexal lii nee na benn bis rek genn gan ñëw laal ci ndaa yooyu benn naan ci sëñ bi génn timis ni sama ndaa yi ngeen doon door kana ko laal ñëpp ni ceel mag ma jug ni ko man de maa ko laal Mbàkke damay doxandee maroon tànq ci naan mu ni ko bu mu la dalati ndax ni ma amee taalibe yi nit ni laa amee taalibe yi leneen te dañoo seexlu doomu aadama te boobu ba léegi ñu ngi àkk si ni ndaali dañ koo seexlu ndax nit naa laal na ko dañoo mujj tànq ndaa loolu yaa koy tuur mun na ngeen koy bàyyi xel bu ngeen ko laalati Moor Jaara moomu nee nag ma bàyyi ci xel ni comme sëñ Bamba wax na ci loolu lu mat a bàyyi xel a ngi nee na benn bis ñu tëdd ba xaaja guddi ñaari waxtu ci guddi ma dégg luy kun-kuni ci ndaa yi ma nit loolu taxoon may génn di xool lu mu war a doon nee na ma yëddu gis jëmm joo xam ni bopp baa ngi rëy bopp baa ngi sëq kawar yaa ngi wër fépp ba ci wagg yi mu sëpp gémmiñ gi ci benn ndaa di naan bi ma ko gisee muy sëpp gémmiñ gi naan Moor Jaara nee na ma tiit daal ni ko yow la kan nee na mu ni xuneet xool ma ne man la mi daa di wa aqlaam yi ci laa xamee ni kon xasida dafay nekk jëmm ngir xettali ñoñam ñi koy toppatoo bari na ko sa aajooy faju te si nit di boo teg sa néeg di ko wormaal ci sotti ko gëtt parfum moo faj sa aajo bari na ko aajoom di faju fekk ñuy jàng xasida ak sëñ Tuubaa nga teral leen moo faj sa aajo bari na ko aajoom di faju toog déglu xasida ko fu ñu koy jàngee faj aajo am na jëmm joo xam ni mënta jàng xasida ferul ubbi daa amoon ajaaba nii xayru baaxin fii xatta mu teg ko ci këram jël parfum yi mu gën a neex di ko sotti ci kawam rek ni ko xasida gu gàtt nga mënumaa jàng de waaye dama lay wormaan ngir Sëriñ Tuubaa mi la liggéey benn guddi jot mu génn dem di ñibbi si nee na ñeenti agresseur daal di koy koj nar koo néewal doole poñe ko ne ko li nga yor jox ñu ko mu ne tey ngeen maa dimbali ñu ne ko di ngi jox sa xaalis wala ñu ray la nee na fi mu jaaxlee menn ponkal moo ni dereet daal di leen di dóor ba ñu daw mu daal di dagg nangu seeni ngànnaay
téye daal ni waaju baax demal nga ñibbi ñii ay saay-saay lañ ma gestu ni ko ku baax yaa ma dimbali tey su dul woon ak yow dinañ ma toroxal jël sama alal yow la kan mu ne ko moo ne xam nga ma de mu ne ko xaw ma la baaxee ma sa tur ngir li ma defal ngir jëmmi sëñ Touba mu ne ko man xam nga ma maay ajaabali bi nga teg sa kër di ma sotti parfum maa ñëwoon di la xettali daal ni wërañ dem yoon. Sëriñ Touba nee na sama xasaay yi ci alquran laa koy tànqe di ko jële ca lawhul mahfuz. Sëriñ Touba moo ni kitaabati min lawhi rabbi tunqalu laa yamtari fiiha nabihun yaqilu. kitaabati sama mbind man sëñ Touba min lawhi rabbi ci àlliwoy sunu borom tunqalu lañ koy tuxale laa yamtari du werante nag fiiha ci wax jii ma wax nabihun ko yeewu koo xam ne yaqilu mu ngi xalaat ak xel kon ku ciy werante mooy xamagu dara. Sëriñ Touba ci boppam moo ni sama xasida fee laa koy tànqe wax ni sama xasida dafay créer mbégum yanant bi waaw xanaa jullit bu ne bëgg war ngaa bëgg yanant bi de tabasamal muxtaaru min jinaasi munzu bada bihi bukal xanaasi. sëñ Bamba nee na saa suñu yëkkatee sama xasida yanant bi muuñ saa suñu yëkkatee sama xasida iblis daw làqu jooy ko ne war ngaa bëgg yanant bi di am ndam iblis di ñàkk xasida day waral loolu. Sëriñ Tuubaa wax ni kitaabati tubashirul musafaa wa inda iblisa tafuuqul midfaa. xasida ñu ne ko waaw mu ni day bégloo yanantu yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye ngànnaay la ci ab jullit digganteem ak iblis ba du ko mën a yàqal. ñaare dégg nga ba tàyyi jàngkatub jaalibatul maraaxi bi caaxaan du ko ñor lu wér la. xasida jaalibatul maraaxi boo ko taxoo caaxaan dootu la ñor da ngay mujj bàyyi ko ma xasida gi moom bindoo noonu soxlawul ku koy jàng di ko durus caaxaan di la ñor lu baax a lay ñor. tayit bayitëg ca bu sëñ Tuubaa wax ni wa bi kitaabati ya rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi. yàlla yow mii sunu boroom xam nga rabbi mooy yàlla waaye rabb tam dafa am verbe rabba bii firi yar. wa bi kitaabati ci sama mbind mii rabbi yow yàlla rabbi yaral kulla mutaali'in képp kuy aji yër téere bii li wajhi rabbi ngir sa jëmm ci kon ku ko jàng yaru. ca Mafaatul Bisri mu wax ni wa bi kalaami isfi sudóoral qawmil mu'miniina mughniyan an lawmi wa bi tawaali fii anir quluuba man yaltamisuuna al ilma fii kulli zaman. yàlla maa ngi lay ñaan na nga saafaral ci darajay sama mbind mi na nga ci saafara xolub képp koo xam ni am na lu ko gaaroon ba mënta bëgg aw yiiw wala lu baax ci yàlla na nga ko saafaral xol ba. yàlla sama mbind mi na nga ci leeral xolu képp kuy wuti xam-xam ba xam-xam jàppandi ci moom. waaw kon li nu sëñ Tuubaa créel tegal na ko bind ko mu ñu mën a waat ni sëñ bee ko taalif ay doomam daan ko jàng sëriñ Sooy bu suba ku xëyee alxuraan lay jàng ngoon gi mu jàng xasida. sëriñ Fàllu xasida rek la bëggoon sëriñ Saaliw Nuuru Daarayni rek la daan jàng di ko jàng ay doomi sëñ Tuubaa. te nag liggéey xas dëgg ci xas yi xaas la ñu am xaas la ñu am ci wér-wér am na